sëñ Cheikh jigéen ci këram di sëy dara waru ko fa moom ku jigéen ki xanaa sëy togg yàq root passé yooyu yëpp suñu aadaa ko sant jigéen tem nangu ko mais charia obligé ko non non bu ko defu doon tamit charia du ko tëpp daal déedéet ba dama ci yenn réew yi fi nekk ni góor ñee koy def bu dee dëkku naar yi góor ñooy nduggee ah très bien léegi alayhi salaatu salaam ku ma sànn ay ca soxna ya moom pour bañ ko day ñëw toog ngay togg mu toog bu wekkat tamaate mu wekkat bu raxas bool mu raxas moom daal yàgg moom a koy jàppaloo li fekk noo duñu nag fii de boo fi defoon ñu ne góoru waañ nga mu noddee mu dem donc góor goo xam ne dañ laa may jabar yaa ko yoral loolu yaa ko yoral dépense ah wa ala al mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna ndeysaan kon góor moo war a yor dépense dépense bi daa war a mat di ko joxe ci xol bu féex bu fekkee joxe dépense weer moo arrangé ndaw si de ko jox weer bi yëpp bu dee chaque jour waaw bu fekkee semaine moo ko arrangé de ko jox par semaine bu fekkee chaque jour la moo ko arrangé de ko jox par chaque jour bëgg naa tabal foofu benn laaj oustaz ndax jànq bi nekk ci kër gi borom kër gi moo am droit fay ko waaw li doon yoon mooy borom kër gi moo koy fay waaye ñun fii dañoo defee ne comme ndaw see war a togg kon moo war a fay waaye bu fekkee ndaw si dañoo gis ni ci sharia ñu ne togguloo wuñ ko kon su boobaa ko góor kee war a fay léegi ñun suñu aada wax dëgg yàlla xaw na rafet ci wàllu bu ma xam ne jigéen ji moom jàpp na ne moo ko war a def léegi moo bàyyi mu di ko def dana am tuyaaba waaye nag génne dépense nag moom waru ko moom jëndi gaz bi waru ko déedéet fay courant waru ko ndox yooyu yëpp waru ko góor kee war a def yëpp waaw ndax dafa wax ne li rijaali wa nu ko waxee tuwaay ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala ba'duhum alaa ba'din daf ne wa bimaa anfaqu min amwaalihim mooy kon nañ ñeme dépense bi léegi nag àdduna si sëñ Cheikh nit day am jabar war a jënd gaz yorul xaalis ndaw sa jënd gaz nga fa ceko ko ba faaw kon daal li mu ba déggee li wax mooy góor ñi bu leen essayé dara loo essayé ñu far ko bàyyi bari na ci de waaw loo essayé ñu far ko bàyyi ak ci bari ndeysaan loo def tey maanaam lu mu war a def nga wutu ko ca def xam nga daa war a wax waa góor waa kumba merci du dëgg bu amee delloo la déedéet da ko yël ban di bàyyi la ko te néewaat na góor ñi def seen jabar fay ko de góor ñu bari bu ñu def seen jabar xaalis duñ ko fay bu lépp sa jabar 200,000 saa bu ko waxee ay ga yàqu saa bu ne sama rek ay ga yàqu te atte ba rek fay yàlla nu yàlla dimbale alhamdulillahi alalim alqadir wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina wa qudwatina muhammadin albashir alnadir wa ala alihi wa sahabatihi zawi almanaqib wal ujur wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi yub'asu man fi alqubur Akhi Bachir nuyu nañ leen ziyaar leen xam naa di teg baaraam nag ci fatwa bii nga xamante ni fa mu gongi ko muy fa mu jóge fatwa yu mel nii yàgg na faa jóge jëmm ji nga xam ni ci moom la fatwa bi tukkee xeeti fatwa njombe yu mel nii yàgg naa tukkee ci moom itam mu bokk nag ci fatwa yi nga xamante ni day taalum réew di salfaañe am pénc di tas kër di teqale ñaari way dencante bokk ci fatwa yi gën a gaaw ci tasub sëy wal iyaazu billah bu ngeen xoolee moom mi jamono yële ci ginnaaw am na benn waay bu waxoon ni dañoo war a cotiser dajale liñ am ci xaalis fay ko ngir mu bàyyi wax ci diine yàlla bi wax jooju xam naa ne ànduñu ci 100% waaye itam dàquñu ko 100% xam naa bu mënta noppi ci diine yàlla gi lépp itam bunt bi tudd fiq moom mu noppi woon ca mooy la gën bunt bi tudd fiq mu noppi ca mooy li gën ndax nag amu ca naaga amu ci gëléem ab jatang dong amu ko ca xamu ca dara
bu doon ñam wu ñuy lekk la dama la naan xamut lu muy saf buntu fiq bu doon ñam wu ñuy lekk la dama la naan xamut lu muy saf kon nag wax dëgg yàlla di xataraayu di indi ay ajaib di indi yu tumuranke yu bees ci noppi nit ñi moo xam loo ci mën a jublu bu fekkoonte ni li ngay wax dafa jub sax du ko jar waxuma laak nag li ngay wax bu jubut fatwa bi nga xamante ni jooyal na ko te mooy wax ni jigéen ci biir këram gi muy sëy dara waru ko fa faste xànceg moroom ma waru ko fa yëkkati bant waru ko fa moom daal ab objet sexuel la bu war a toog saa yuñ ko soxlaa joteeg moom buñ ca noppee teg ko mu newaat toog jàpp njàmburam mel ni statut dara waru ko ca kër ga loolu dama ni nit xasul jigéen xasu toll noonu mooy benn ñaareel ba mooy lii mu wax bu wéroon bu fekkonte ni dëgg la noonu la ko charia tërale li atibaari maalatil umur war naa tax mu bañoon koo wax ndax fi jamono toll ci occidentaux yeeg seen i agenda nga xam ni seen yitte jëpp mooy écraser principe bu famille bi nga xamante ni day tabaxu ci ab sëy ñaari way dencante ànd fonde famille góor gi yilif jigéen ja di génne ca biti liggéey yi jigéen ji toog ci kër gi yor kër gi principe boobu nga xam ne occidentaux yeeg seen i agenda ci écraser ko la ñu jëm mu bokk ci protocole sage des Sions yi fii jamono toll tey ci ñuy woote émancipation lu ne bu doon dëgg la dees koo war a nëbb saddan li zaria ngir itibaarul maalaat nga xam ni bu doon dëgg la sax fii jamono toll wax ko du xikma ngir lim mën a influencer ci aw nit yoo xamante ni daray lislaam ñoru leen waaye porox ndollu lañ koy def ngir mën a jàllale liñ bëgg a jàllale ci kaw tekki jigéen ñi ci kilifteef gi ñu tënku ñu daldi boy moom seen bopp bu doon dëgg la laa wax fii jamono toll ngir itibaarul maalaat dees ko waroon a bañ a wax waxuma laak nag bi nga xamante ni wax ji moom wérut jigéen ji nga xamante ni mi ngi ci biir néegu sëyam di sëy liggéey ba muy liggéey ci biir këram muy diggante togg ak fóot ak yor kër ga ak entretenir kër ga entretenir xale ya entretenir la fa borom kër gay indi ba dara du ci yàqu nga wax ni loolu lépp dara waru ko ci loolu ki ko wax la mu wax wérut ku wax loolu la nga wax wérut te dinaa ci indi ay firnde yu bari ci alquran ak sunna yi wane ni jooju wax du waxi dara ci làmmiñu yàqkat la tukkeekoo lan moo ko tax a jóg nag yàllaa ko xam bu ñu ubbee alquranul karim dañuy fekk suñ borom subhanahu wa taala di wax naan walahunna mislu alladi alayhinna bilmaaruf walahunna mislu alladi alayhinna bilmaaruf maanaam ñoom jigéen ñi am nañ ci ay droit am nañ ci ay xaq ki yelleef lu tolloog la nga xamante ni moom lañ am ci ay devoir yu leen di xaar li ñu am ci ay àq ki yelleef ci seen biir néegu sëy dafay tolloog li ñu am ci ay devoir yoo xam ne ci seeni loos la gàllu di leen xaar léegi devoir yooyu nga xamante ni ci seeni loos la gàllu di leen xaar yan la da ngay dem ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la koy leeralal boo demee ci téere bi tudd alwaadixa min as-sunani wal fiqhi ki ko taalif di keno ci keno yi gën a mag ci ngirum imaamu Malik muy Abu Marwan Abdul Malik ibn Habib al Andalusi téeréem boobu di alwaadixa daf caa indi xadiisu Fatimatu Zahra Fatima di doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon jigéen ji sëy ci néegub sëyam doon sëy ak Ali ibn Abi Talib Fatima moom mii nag liggéey gi mu daan liggéey ci biir kër Ali muy kër borom këram daan soq ak a wal ak a bojj dafa demoon ba futtu ay loxoom soxna Fatima doomu yonent bi nekkoon kër Ali ibn Abi Talib daan soq ak a wal dafa demoon ba soq googu muy soq dafa mujj futtu ay loxoom bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàmbat yonent bi keroog ba muy joxe àtte dafa séddale seen diggante dafa ni Ali yow génn kër gi dem wuti loo indi ci kër gi yow la war waaye Fatima toog ci kër gi liggéeyu kër gi yow la war lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko àtte
moo tax boo demee ci téere boobu di alwaadixa ibn Habib dafa wax ni xakama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bayna ali ibn abi talib radiallahu anhu wa bayna zawjatihi fatima radiallahu anha xiina ishtakaya ilayhi alxitma fa xakama ala fatima bilxitmati albatina xitmati albayti wa xakama ala ali bilxitmati alzahira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa séddale seen diggante daal di jël Fatima jox ko liggéeyu kër gi ni ko entretenir kër gi ak lu fiy dugg ak lépp loo xam ni moom moo war ci kër gi ci lu aju ci togg ak soq ak fóot ak defar ak baleek xeet yooyu yow la war, waaye génn dem wuti indi ci kër gi Ali ibn Abi Talib la war. loolu boo demee ci alwaadi xadim ko ci fekk te noonu ma ko firee Ibn Hajar noonu la ko firee, Imaamul Buxaari noonu la ko utale bunt ci Saxiix. borom xam-xam yi ci ànd wax jooju kenn xamul nu ñu toll. Ibn Habib yamul foofu waaye def caa teg ni wal xidmatu al batina al ajin wa tabq wal farsh wa kansul beyti wa istiqaau al ma wa amalul beyti kulluhu. dégg ngeen def caa teg ni liggéeyu biir kër bu ngeen ko déggee mooy mooñ togg lal bale kër ga root ndox ya ak mbooleem liggéey ya war a am ci kër ga. nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi muy àtte seen diggante rôle bii la yëkkati teg ko ci loxol Fatima ni ko lii mooy sa rôle togg ak fóot ak raxas ak mooñ ak yor kër gi. Ali ibn Abi Talib moom génn dem wuti loo xamante ni moom la indi ci kër gi. moo tax beneen boroom xam-xam feelu ko muy al imaamul Juzajani moom it ci xadis boobu dafa ni fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qada ala ibnatihi Fatima bi xidmati al-bayt wa ala Ali ma kaana xaarijan min al-bayt min amal. al imaamul Juzajani nee na yonent bi de bu ngeen xoolee xadis bii dafa àtte ci seen diggante jël liggéey bi ci biir kër gi muy togg ak fóot ak baleeg raxas ak yu aju foofu mu teg ko ci loxol doomam ji di Fatima. liggéey bi génn kër gi nag mooy dem liggéey ca biti indi def ci kër gi mu teg ko ci loxol Ali. kon borom xam-xam yu mag yi lii lañ firee xadis bi nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax tamit xadis boo xamante ni moo àtte boppam. keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Fatima ñëwee di ko jàmbat loxo yu futt loolu la ko daal di wax daal di leen jox nag ay askar yoo xamante ni buñ ko defee dana baax ci ñoom lool. loolu nag xadis boobu yi nag mooy firi wax yàlla ji mu wax ni walahunna mislu alladi alayhinna bil maaruf. ñoom jigéen ñi am nañ ci ay àq ci yelleef lu tolloog li ñu am ci ay warugar yu gàllu ci seen loos. kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li wér. xadisu Fatimatu Zahra boobu nag li muy leer ci bunt bi am na xadis bu ko ci gën a leer muy xadisu Asma binti Abi Bakr zaatu nitaqayni. Asma mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni woon anti wa nitaqaaki fil janna, yow ak sa ñaari ceinture yi yëpp aljanna. Asma moom mi moo doon sëy ku ñuy wax Zubayr ibnul Awwam. Zubayr ibnul Awwam di doomi bàjjanu yonent bi ndax doomi Safiya la Safiyatu bint Abdul Muttalib. yaayam moom Zubayr ak papa yonent bi ñoo bokk benn baay kon doomi bàjjanu yonent bi la. moom Zubayr moom yi nag moo yoroon soxna suñuy wax Asma di doomi Abu Bakrin Siddiq. Asma nee na kuntu aqdumu Zubayr xidmatal bayti kulli. nee na mboolem liggéey bu amoon ci kër Zubayr ibnul Awwam ci diggante togg ak fóot ak baleek raxas ak yi mel noonu lépp maa ko doon taxawee. waaye yemu ca Asma nee na Zubayr amoon na fas woo xam ne su ma mësaan a xëy maa koy suqi aw fas mooy da ngay dugg ci wurmbal wi ñu ko denc nga ratoon nefere ya génne ko bu laajee lay nga lay ko ba bërëb bi muy fanaan setaat wecc. nee na bu ma ci mësaan a jóg damay dal di dem nag gubali ko am ñax mu lekk. nee na su ma gubee ñax mi boole kooku root benn siwab ndox boo xamante ni diggante bi ma koy jëlee ak fi ma koy indee ci kër gi ngir jox ko fas wi dana jege 3 kilomètres. dina dox lu mat 3 kilomètres
ngir utali fas wi lu mu lekk ak lu mu naan bu ñëwee nag door a jublu ci liggéeyu këram loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg na ci bët baayam Abubakar ni Siddiq teg na ci bët kenn newu ko li waru la waaye dañoo xam ni loolu dafa bokk ci xitma bi nga xamante ni moom la suñ borom di junj wala hunna mislu alladi alayhinna bil maaruf loolu moo tax ibnul xajar ci xadisu asma boobu dafay wax ni wastadalla bi hadihi alqissa ala anna almar'ata alqiyaama bi jamii ma yaxtaaju ilayhi zawjuha min alxitma dafa ni bu ñu xoolee xissa bi dañuy gis ni maanaam mooy tegtal ci ni jigéen ji nekk ci kër di sëy mbooleem li nga xamante ni mooy liggéeyu kër gi ci biir kër gi te jëkkëram soxla ko ci liggéey nee na moom la war di wax naan jigéen ji ci biir kër dara waru ko fa yëkkati bant waru ko fa wax la joo xamante ni xam-xam fekkewu ko fiqul islaam yi fekkewu ko sharia fekkewu ko ku koy wax fu mu ko jële moo ko xam bokk na ci ahadis yi tegtale ni jigéen ci biir kër liggéey bi nga xamante ni moom la borom këram soxla ci biir këram ci entretenir kër gi ak xale yi dëkk kër gi mooy xadis bii nga xamante ni moom it gën naa leeral yépp muy xadisu Jaabir ibn Abdillah Jaabir nee na sama papa dafa faatu bàyyi ma ak ay rakk yu jigéen yoo xam ni majeur guñu samay rakk yu jigéen juróom-ñeent ci ay rakk yu jigéen nee na ma daal di dem xëy takk soxna indi ci kër gi waaye nag ba may takk jigéen ju sëy ba noppi laa takk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ma dangaa denc soxna ma ni ko waaw takk naa mu ne ma ndax ab jànq nga takk ku mësta sëy ma ni ko déedéet ku jot a sëy ba noppi am expérience moom laa takk yonent bi ni ko ngir tooñanteeg moom ak kaf lu tee nga takk jànq boo xam ni day maaseeg yow ngay nekk wéttali ko ci moom muy wéttali ko ci yow mu ne ko sama baay de dafa faatu bàyyi maag ay rakk yu jigéen ma xam ni su ma indee ab jànq ni ñoom muy seen moroom du leen mën a gérer moo tax ma takk koo xamante ni jot naa sëy ba am expérience ngir mu gérer ma sama rakk yu jigéen yooyu entreteniral ma leen ci biir kër gi yonent bi ni ko asabta maanaam fa nga teg sa loxo foofu la yonent bi néew ko ni ñoo kooku nga takk kat entretenir ay xale waru ko wala dara waaye daf ko ni asabta nga xam ni Jaabir ibn Abdullah moom dafa wax illa bi tax mu takk soxna ak illa bi tax mu takk catégorie bi nga xam ni moom la takk ci soxna takkul n'importe quel jigéen mais dafa am ku mu taamu muy jigéen ju am expérience bu jot a sëy ngir lan baayam dafa faatu bàyyi ak ay jirim yoo xamante ni ay xale yu jigéen lañ di ay rakkam mu bëgg koo xamante ni day ñëw ci kër gi entretenir leen gérer ko këram mu takk ku mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko asabt kon wax jooju yi ñuy wax naan jigéen dara waru ko ci kër lu may toog di xoole doon objet sexuel saa yuñ ko soxlaa jëflanteeg moom ca lañ ko soxlaa buñ paree bàyyiwaat ko mu toogaat jàpp njàmburam kii wax loolu dafa xas jigéen ñi waaye li wér mooy jigéen dafa am compétence yoo xamante ni góor gi ëpp xam-xam ci àdduna amu ko muy compétence su entretenir kër compétence su entretenir ay xale compétence su entretenir kër gérer ko loolu góor gi la ëpp xam-xam ëpp la xaalis mënu ko li ciy tegtal mooy nga dem ci kër goo xam ne ay góor yi kese fa dëkk jenn jigéen dëkk fa nga xool na kër gi mel ci wàllu désordre xool na kër gi mel ci wàllu ñàkk a tege ci yoon ngir lan dafa am benn compétence boo xam ni góor mënu koo muusaka waane ba am ko muy compétence su entretenir loolu jigéen la ko yàlla defal muy xereñam spécialité am la xadis boobu mu ngi ci saxeex bu imaamul Buxaari rahimahullahu rahmatan waasi'a daanaka buñ ci yemoon dong day doy sëkk waaye teewul damay continuer ak yéen rek indil leen ay ahadis yu leen di wan ni fatwa bi ci ay caaxaan lañ ko teg tey jëlal xadis bii di xadisu imraatu Hilaal ibnu Umayya soxna si Hilaal ibnu Umayya defe naa yéene ma gën a xam xissa boobu yi doxoon ci diggante Hilaal ak Kaab ak Muraara muy wa ala thalathati alladina taqallafu mooy ñett ñooñ yi nga xamante ni ci saxaaba yu tedd yu baax yi la ñu bokk waaye nag yàlla nattu woon na leen keroog xaswatu Tabuk
ñi ngi nekkoon ci seen yitte àdduna ba mu gàllankoor leen ñu demuñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñibbisee Tabuk toog ci jàkka ji naafiq ya di ko fa fekk ku ci nekk di indi say lay yoo xam ni yàlla xam na ni wérut awma ku ma bàyyi ci kër gi sama waajur dafa feebar ku nekk di indi say lay yonent bi moom comme ci zahir lay atte ku wax indi saw lay mu ne la waa baax na demal waaye Hilaal ak Kaab ak Muraara ñoom bi ñu ñëwee comme ay jullit la yoo xamante ni daray naafiq topp leen ñoom dañoo wax dëgg wax ni ñun de wax dëgg amuñu ngànt benn gàllankoor bu ñu empêché ba tee ñoo ànd ak yow gisuñu ko xam naa rek bakkan moo ñu not ba mënuñoo ànd ak yéen yonent bi daal di ni ñett ñi ñoom li ñu wax dëgg la daal di ni nag waa jóg leen dem ba yàlla àtte seen mbir yonent bi digle ni nañ leen gàddaay bu leen kenn tudd bu leen kenn taas bu kenn jokkoog ñoom bu kenn wax ak ñoom ba keroog yàlla di àtte seen mbir yëf ya mujj xat ci ñoom lool mett ci ñoom lool ñu dem ba yàgg yonent bi ni seeni soxna nañ ànd ci gàddaay gi amu ci kenn ku sa soxna di jegeeti nañ leen gàddaay biñ leen gàddaayee ñoom ñett seeni soxna kenn ku ci nekk yebal sa soxna mu ñibbi këram radiyallahu anhum ajmain saxaaba yi kenn du ñoom keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dogalee ni na leen seen soxna gàddaay ñoom ñoo yebal seeni soxna ni leen dem leen ba yàlla àtte suñu mbir Hilaal moom comme moo ci gënoon a nekk mag gën cee néew doole soxnaam bi mu demee ay fan dafa dellusiwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa rasulallah moom it ci xadis yi nga xamante ni fiihil kifaaya daanaka buñ ci yemoon moom dong day àtte diggante bi di xam ne ni fatwa boobu du fatwa bu tege ci yoon du fatwa bu tege ci xam-xam du fatwa bu tege fenn lu dul ci ay caaxaan waaye ba tey dañuy continuer indi leen xadis boo xamante ni nag ci la ñuy taxaw mooy tëj bunt bi ci la ñuy yem muy xadisu Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu mu wax ni baynama naxnu qucuudun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama id atathu imraatun fa qaalat assalaamu alayka ya rasul allah ana waafidatu nnisaai ilayk allahu rabu rrijali wa rabu nnisa wa aadamu abu rrijal wa abu nnisa bacasaka allahu ila rrijal wa ila nnisa والرجال إذا خرجوا في سبيل الله فقتلوا فأحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما أتاهم الله وإذا خرجوا لهم من الأجر ما قد علموا ونحن نمشتك نقدمهم ونجلس فما لنا من الأجر قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرئي النساء عن السلام وقولي لهن inna taata zawji taadilu ma hunaak xoolal xadis bi ni mu leere xadis bi dafa ni Jaabir ibn Abdullah nee na dañoo toog bis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd doo toog ñun ñëpp toog ci mbetteel rek jenn jigéen ni dareet suñu kanam jenn jigéen dal di ñëw dal di ni yow mi yàlla yónni man maay ambassadeur jigéen ñi ci yow maanaam man la jigéen ñi yebal ci yow dal di ko ni yàlla mooy borom góor ñi di borom jigéen ñi aadama mooy bàyyub góor ñi mooy bàyyub jigéen ñi yàlla daf laa yónni ngir góor ñi ngir jigéen ñi góor ñi nag suñu génnee dem xare ji ñu rey leen ña ngay dund fa seen borom ca barzaq seen borom di leen wërsëgal ñu bëgg ca leen yàlla defal te it am nañ seen yool bi leen yàlla jox nee na ñun jigéen ñi nag ñun ñoo leen di liggéeyal ci biir kër yi déglul xadis mu ne wa nahnu naqdimuhum ñun jigéen ñi ñoo toog ci biir kër yi góor ña dem xeexi ñu toog ci biir kër yi di leen liggéeyal ci kër gi wa najlis ñu toog ci biir kër yi génnuñu suñu liggéeyee nga ci biir kër ga ñun lan lañ am ci yool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko boo delloo nag ma nuyul jigéen ña la yebal aqri in nisaa anni salaam boo delloo ci jigéen ña nuyul ma leen te nga wax leen ni leen toog googu ngeen toog seen kër yi topp seen digalu jëkkër yi te mooy nekk ci kër gi di liggéey loolu day tolloog yool bi seen jëkkër di am ca xare ya xadis boobu kon tëj na bunt bi kon lii day tegtale ay ahadis la yoo xamante ni maanaam gaydum min fayd dañoo comp lu yam ci géej gu yaatu bàyyi fa la gën a bari ngir rek wane ni fatwa bii tàmbali naa siiwu
tàmbali naa tasaaroo ay nit a ngi tàmbali di wax yu mel nii waaye di wax joo xamante ni xam-xam fekke na ko lislaam fekke na ko xeeti fatwaay yi nga xamante ni day taalum réew di tasub sëy di tasub pénc li ca mag ñi waxoon rek caaya juy tàkk moom tekkee ca gën maanaam di ko guddal ak yaatal jarta def li gën rek mooy teg ko ci suuf te leeral ni ay caaxaan la te moytu loo ñu koy dégloo ko partagé asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu